salaamaaleykum góor gi sulux siyaar naa la. boy bul ma waxati góor gi de alaaji Suluxu Njaay laa tudd. xamee père du nekk si góor gi ba duñ la ko woowee. boy loolu sama yoon nekku si tudduma góor gi alaaji Suluxu Njaay laa tudd ancien combattant matricule 259 F10 30. père tur boobu dafa gudd duma fi nekk di la ko woowee de waxal li la fi indi dama yàkkamti. boy dundu gu seer gi moo ma fi indi Sénégal kenn lekkatul ba suur kenn nanatul ba màndi lépp yokku na président Macky Sall nañu dimbali ñun père de famille yi sonn nañu de. ah c'est vrai t'as parfaitement raison père Sénégal ku ne méttiwul da nga fi nekkul dund bi cher na lépp yokku na. boy Sénégal ni mu méttee yéen jeunes yi moo leen kaa xam de ndax joxewoo leen dépense boo ngeen góorgóorlu leen de te ba doxaan gi ak caaxaan gi Sénégal bi ma gis nii fi ñu jëm ndox nekku fa de. merci père Suluxu message bi jàll na président wàññi dund gi Sénégal métti na trop sax. voilà boy nañu wàññi dund gi te ñu dimbale ñu ci politique gi nag ñun taluñu waxu politique on a faim lu ñu def suñu biir lañ tal ish ñii sof nañu waay. waaw asalaamaaleykum père Suluxu ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay boy. waaw ñu bàyyi la nga nuyu ak sénégalais yi lay seetaan. maa bañ maa lànk laa wax boy dama am lu ma metti ci Sénégal te il faut ma wax ko ah bon ok vas-y père waxal lu la metti. mais boy ñun Sénégal lañu nekk wala Colombie bu fekkee Mexique lañu nekk tamit nañ ñu ko wax na leer. wala moo xew père. boy Sénégal insécurité bi fi nekk lan la chaque jour nga dégg rey nañ nit ñu bàyyi agresseurs yi nii rek ñuy def lu leen neex ana président ana ministre de l'intérieur. ah c'est vrai aussi t'as raison père insécurité bi Sénégal man léegi daf ma commencé dépasser. waaye boy ñëpp la dépassé Sénégal nekk fi jënu yebooy sax moo gën nekk fi nit. boy looy ree dëgg laa wax dëgg boo xam ne agresseur dañuy fekk nit ñi ba seen liggéeyukaay yi di leen agressé di leen rey. voilà te li si gën a grave mooy dañuy rey nit 2 jours après ñu fàtte ko on revient à la politique comme toujours. boy man politique bi si boppam moo ma soof fan yi kenn mënul am jàmm ay waxul liste la ñuy wax mel ni ñuy bind nom de bavard. waa léegi père yow loo xalaat ni mooy solution pour agression yi ak rey nit yi. boy c'est facile peine de mort ku fi agressé nit ba rey ko ñu rey la c'est aussi simple que ça comme ñoom amuñu jom sa moroomu góor liggéey ba am teraangam nga dogaale ko ne danga koy nangu xoolal ma keroog agresseur yi ñàkk jom yooyu noonu nangu scooteru jàmbur bi yor pompe à gaz ak jaas yi waaye bi leen police xaw ma gendarmerie jàppee dama kontaan booy may wax kenn ki ak biiram bu ngande boobu mu takk téere ba fees ak caleçon bu xeeñ boobu ñàkk jom. waa père Suluxu looy daw mbaa jàmm la. waa booy du jàmm de dégg naa yéen waa Lago Comédie bu tabaski bi passé da ngeen di arrêté teg Suluxu si YouTube bi. kon looloo tax ngay daw sa daw yu metti yi. booy tontuma laa la wax ngay kebetu nii rek sa gémmiñ gu gajaf. père arrêté wuñ ko complètement de. nii la demee saison 1 bu Suluxu mooy jeex léegi après tabaski les aventures d'Amadou moo koy remplacer pour 2 à 3 mois mais saison 2 bu Suluxu dafay ñëwaat ak ay changements yu graw voilà léegi comme dafay améliorer dessin bi ak animation bi xam nga yokk personnage yi et tout. ok boy loolu baax na c'est très bien ça. léegi livre Suluxu yi may dégg nag pour lan la. livre yi pour fan Suluxu yi la. fan su Suluxu nga. Lago Comédie mu ngi lay yëgal ne saison 1 Suluxu bi dafay waaj a jeex. moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Suluxu la tudd. dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Suluxu bi. defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages. ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais. pour ñi nga xam ne dañoo bëgg Suluxu ba pare doon jàngale anglais. ci suñu sous-titrage yu ñu doon def ci vidéo yi. vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi. c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé. looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre. jëndaaleel sa doom balaa moo jeex. en attendant saison 2 Suluxu bi di agsi. parce que saison 2 Suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu koy njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.